jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yépp xam ko ci recette bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg lañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom ci jubóole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw wala ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko ak liy waral nit ki tàkk ba faaw ñu secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara képp ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan li tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi te lañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi ñu ko commencé dañuy tere TikTok bi gone yi dañoo commencé dem ci application chinois yi gone yi américain yi ba pare commencé def benn buzz boo xam ne nee dañuy jàng chinois nga xam ne gone yi dañoo commencé di jàng chinois pour leen wan ne leen maanaam bu ngeen ñu teree TikTok dañuy dem ca bu chinois yi te dañ ciy boole sax far di waxee chinois phénomène boobu laa gis ga américains yi doon ko def démb ak tey muy lu extraordinaire loo xam ne ni xam naa ne moom américain yaakaar naa mooy dernière chose bu ñu bëgg a gis am mbir day am foo xam ne boo xasee àgg moom mënoo koo tere da ngay développer leneen lu gone yi remplacer loola moom rek nga mën a def waaye tere TikTok ak ampleur bi mu am ay la américains yi ci am ay millions yi abonnés yi fi mu leen àgg non combat bi moom wax dëgg yàlla xaw ma même nee nañ ñi dellusiwaat nañ xaw ma pour nangami jour ak loolu dégg naa ko ci waaye de toute façon daal combat la boo xam ne nii gëm naan du neex a gañe waaw du neex a gañe gone yi moom nekk nañ ci nekkin boo xam ne ku bu leen bëgg xañ TikTok da nga am ak ñoom problème gis naa nag Elon Musk gis naa ko mu naan bokkul ci liberté d'expression nga tere application bii nga xam ne mooy TikTok donte sax xam na ne bu fekkee ne tere nañ ko avantage lay doon ci moom parce que par application bii di X maanaam Twitter waaye xam naa ne rek mel na ne daal contour na kii ba ci ay waxam day nag gars yi dañuy wax ci kaw nag di ëff ci suuf dañuy màtt ci kaw di ëff ci suuf boog lañ koy waxee waaye bii combat moom diis na lool ba Trump ca ayam gu njëkk ga sax la gënoon a nekk lu xawoon a kii tuuti waaye diggante bi rek la mu fiy jël ci ampleur dafa gën a bari waaye mi ngi noonu nañ dox rek parce que même sénégalais yeeg ñëpp ci yem ñëpp ñi créé woon compte boo xam ne ni compte bi dañ ko créé ci Amérique par exemple ñëpp la seen compte yi dem même ñi nekk Sénégal ak ñi nekk feneen ci àdduna bi yëpp ci yem compte yi da doon tëb américains yi nag moom li leen déranger moom da ciy bokk toujours benn application boo xam ne nii dafa am benn dayoo bi te complot wuñ en fait te contrôlé wuñ ko parce que li ñuy woowee backdoor defe naa mooy buntu ginnaaw maanaam fi nit ñi di jaar ji dugg nga mi ngi mel nit ko tabax këram mu am buntu kër nga fexe ba amu turu ca ginnaaw di ci jaar pour xam li nekk ci kër gi parce que nag dañuy wax ne données mooy or maanaam li ëpp richesse ci àdduna bi mooy information te képp koo xam ne yaa contrôler application yu mel ne yii nii da ngay am information parce que données yi nit ñëpp day nekk ci sa loxo léegi nag américains yi bu ñu amee backdoor ci Apple wala ñu am ko ci compte iCloud yi xam li nit ñi di wax ci Facebook xam li nit ñi yëpp ba mu des benn application yi ñëw muy TikTok moo tax ñu gis ci guerru Gaza bi mu commencé israéliens yi dañoo wax ne jafe-jafe bi ñu gën a am TikTok la ndax contrôlé wuñ ko maanaam contrôlé wuñ information yi fay jaar gi fay génn waaye ñoom moom am na application même bu fi Russie yi créé woon boo xam ne Russie yi ñoo créé woon application booba daf fi amoon ampleur loolu mooy bi nga xam ne da lay wan même booy màggatee nooy mel dañoo commencé woon na waaw Russie yi ñu ngi ñuy espionné jaar ci application bi moo tax bépp application buy nekk ci àdduna bi teg ñoom développé wuñ ko dañuy am ak moom problème siin waaye bi ñuy teree YouTube seen dëkk di fa tere ay Instagram ak ay yenn application yi bañ koy tere ñoom dañoo créé application yoo xam ne daa remplacé yooyu maanaam day def même chose que loolu dañoo créé alternative daal laa mën a wax américain rek des fois dañuy am mbir yoo xam ne nii wax dëgg yàlla fi mu àgg ku mën ne application bu parce que américain seen application yu bari doxul siin application yu bari doxul siin am na beneen bu rouge nii xam nga nu koy xam gaay su xaw ma am na xam nga nuñ koy woowee damay fàtte tur bi moom la gone yi bari commencé woon di jël dégg nga te li tax ñu mën ko jël mooy daa niroog TikTok mook TikTok parce que lépp la te nag li TikTok di offrir yeneen application yi dañ ko offrir te mbir la moo xam ne bataille technologique yëpp ku ci dem ak chinois yi da nga ci des ndax moom dañ cee fort lool am nañ ci doore trop moo tax ndeysaan xam naa ne Trump moom damaa xamul nañ def yi nañ limité lii ak da ngeen ñuy jox accès te yaakaar naa sax lim gën a bëgg mooy loolu ñu jox leen accès ñoom ci seen bopp ci TikTok bi yi nga xam ne mooy nekk Amérique pour ñu mën a am contrôle ci données yi nekk foofu damaa defe ne mooy liñ bëgg dëggantaan mais suspendre application bi sax yaakaaruma ne liñ bëgg la waaye amaa nag américain moom ñëpp xam nañ leen seen lépp moom buñ ci mënee teg loxo rek seen mbir lay doon fi mu ne application yi ñuy utiliser comme ay WhatsApp ak yii nii siin waaye am na ñuy chat defe naa ñu bari ci ñun xam nañ ko
te WeChat dafa gën a complet WhatsApp donc kon américains yi su dugal chinois yi soxlawuñu WhatsApp parce que WeChat mën nga faa waxtaan mën nga faa fay facture mën nga faa envoyer xaalis yu bari yoo xam ne ni amul WhatsApp dafa am ci biir WeChat sa fay facture yi yëpp comme ni nga def nii génn sa WhatsApp dem jël Wave pour envoyer kenn ak yooyu par exemple la kenn envoyé woon message ci biir WeChat ne la envoyé ma xaalis wala fayal sa facture wala nangam doo génn WeChat ci lépp mën nga ko defee ci biir WeChat muy YouTube am na bu ko remplacé muy Facebook am na bu ko remplacé muy buum ci mën di doon am na bu ko remplacé loolu force boobu chinois yi am nag moo tax ñu mën a tere application wala site yenn yu américains yi Google moom lépp Google daanaka dañ ko interdit Chine te ñëpp xam nañ li tax ñu interdit ko parce que nag moyen d'espionnage la tamit chinois yi nag bu ñu amee fooruk mën a créer dara américains yi mënuñu koo ñàkk ba pare ni ñu koy waxee ñoom luñ créer chinois yi mën koo muñ parce que chinois yi dañuy créer alternative ku mel ne Russie yi am na yoo xam ne ñoo koy am fi mu ne nii ñu koy waxee application yi gën a xam ci chinois yi yu Russie par exemple mooy Telegram si Russie yi ñoo ko moom donc seen njiit la amoon na ñoom jafe-jafe ba demoon France ak nii naa sam dugal waaye de toute façon ñu Russie yi ñoo ko moom beneen bi mooy bi ñuy gars yi di jouer di ko woowee naar bi xaw ma xbet la xaw ma boobu tamit xbet moomu Russie yi ñoo ko moom te defe naa tisaaroon ci àdduna bi trop mais application yi yëpp dañ di ay moyens d'espionnage nit ñi li ñuy wax ak li ñuy def lépp ci seen téléphone yi lañ koy def te nag ku la gën a informé wu ci nit ki gën la cee am niñ koy niñ koy waxee ku la gën a informé wu ci doomu aadama gën la am contrôle ci moom te léegi nag sagam ba données santé yeeg mbirum santé yeeg mbirum lu mu mën di doon say bulletin de santé lañ koy xanaa xam nga am na nangam de santé naal carnet de santé xam nga comme ni ko jigéen ñi di amee am na ñoo xam ne seen registre yëpp dañuy am seen santé lépp dañ koy xam mu nekk ci bagage technologie gars yi mën nañ ci am accès facilement yooyu yëpp nag mooy mbir yi nga xam ne moo waral xeexu application yi nit ñi di utiliser ci kaw gars yi jàpp ne application bi kese la mais li nekk ci ginnaaw application jëmale ci seet bu efficace bi muy def te réew mi yëpp xam ko ci seet bu efficace buy xoolal nit ki ak dundam ba ci wërsëgam di nga tàggoo ak cat te di nga ubbeeku ak wërsëg nañu secret bu efficace bi tax koo nekkal doo mës a tàggalikoo ak moom ci jubóole ñaari nit ba duñu mës a tàggalikoo na taxal diggante ba képp koo nekkal du la mës a woon ginnaaw wala ci wutum papier ak yoon bi nga xamante ne ni moo ci gën a gaaw pour am ko ak liy waral nit ki tàkk ba faaw secret bu efficace pour ñu bëgg a bàyyi tux wala naan sàngara képp ku ko xas ba am ci sa diirug dund di nga tàqalikoo ak télé ak ni mu gaawee ci faj néew kàttan xam-xamam màcc lool ci lu jëm ci faj néew kàttan li tax ñu bari war a seetlu seeni mbir balaa ñoo dugg ci dara ay solution ci ndoxum siti bi nga xamante ne nii dafay faral di sonal ñu bari ci période seddaay bi tal nañu secret bu gën a gaaw ci ubbeeku ci at mu bees mi